Assalamualaikum warahmatullah. Ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Khairul Wara TV. téere bi ñu nekk nii nag mooy téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag mi ngi jàngale ci li ñuy wax al wusul ilal madinati yonent bi alayhi salaam bi mu gàddee ba àgg Madina. dina jàngale encore ci awalu jumaatin sallallahu alayhi wa sallam jumaa bi mu njëkk a julli. wa nusulu ila abi ayyuba ak ba mu demee mu dal ko ci kër gu ñuy wax abi ayyuba. wa nuzulul muhajirin ñi nga xam ñoo gàdday ànd ak moom fan lañ dal ñoom itam leçon bi ci loolu lay jàngale. bismillahi rahmaani rahim. nee na al wusul àgg gi yonent bi alayhi salaam àgg ilal madinatul munawwar bi mu gàddaay yow jóge Makka. wa awalu jumaat ak premier julli jumaa boo xam ne sallaha julli nag moom alayhi salaam ak fan la ko jullee. leçon mi ngi jàngale ci nuzulu ila abi ayyuba bi mu demee ban kër la dal ku ñuy wax kër abi ayyuba. muhajirine fan lañu dal. bismillahi rahmaani rahim. sumata xawala topp nag daal di toxu nag moom alayhi salaam bi nga xamee ni dal na fee jaar na Quba mu daal di départ ilal madina jëm madinatul munawwar nag wala ansaar boobu wala ansaar waa madina mu xiitadu bi ñu ngi ko escorté mu tax xalli di suyoo fi ñu ngi rango si ñu nekk ñu rango seeni jaasi. fa kaane nekkoon yow mu taxawulihi bis muy départ pour dugg Madina ileem di leen fekk si ñoom waa Madina nekkoon yow man sa'ilin bis bu neex ci ñoom. lam yoroo mus ñoo gis waa Madina farix nañu kontaan bi siin ci ak lu manti doon faraxahum comme nañu kontaane bi rasulillah ci aks gi yonent bi alayhi salaam dugg seen dëkk gàddaay pour ñëw ci ñoom. wa xarja daal di génn annisaaw jigéeni Madina wa sibaan ak xale yi ndaw yi wala eddu deng ak xale yu jigéen yu ndaw yi yaqul na ñuy wax naan tala al badru tala agsi na al badru ñool makka ali naa ci ñun min saniyatal wadaa ma nga génn ci mbedd bade fañ ko doon séentoo. wajaba war na ali naa ci ñun assukru ñu delloo yàlla njukkal sant bu baax. ma daa feek ñaan lillahi yàlla daañ koy ñaan ma daa feek wooteel na lillahi yàlla daañ koy wooteel yàlla rek ñun war nañuy sant. ayyuhal mab'uus ñu ne yow yonent bi yow mi ñu yónni fii naa ci ñun jiite indi nga bil amri mbir moo xam ne almutaa ñun ñëpp ñoo koy topp. wa kaana nekkoon annaas nit ñi yasuran di dox wara rasulillah ci ginnaaw yonent bi alayhi salaam maa bayna maasin am na ñuy dox ak tànk waraakim am na ñuy war seeni naaru góor ak seeni gileem yatanaazauna ñuy xëccoo zimaama naaxati berdongu gileemam gi kulun kenn ku nekk ci ñoom yuridu dafa bëggoon an yakoonu mu nekk nazilahu yonent bi di kamu dal fa moom kenn ku ne bëgg na ko dalal mu dal sa kër loolu lañ bëggoon kenn ku nekk. léegi nag awal jumaatin première juma bi mu njëkk a julli moom yonent bi alayhi salaam wa adrako dab na ko alayhi salaam salaatu jumaati julli juma avant muy àgg Madina de fii bani Salim ibn Awf ba mu tollee ci dëkk bu mu ñuy wax benn giir la bu ñu wax Salim ibn Awf giir googee fa nasala mu daal di wàcc fa salaha mu julli juma wa haasihi yoon bi awalu jumaati mooy première julli juma boo xam ne moom julli na ko moom alayhi salaam wa awalu xutbati mooy première xutba juma boo xam ne xatabaha xutba na ko alayhi salaam lan la wax hamidallah dafa njëkk sant yàlla ba muy xutba wa asna ali mu daal di bàkk yàlla tàggu ko sama xaala amma baadu ginnaaw loolu ayyuhan naas ay yéen nit ñi fa qaddimu na ngeen jiitale li anfusikum seen bopp ay yiw taalimu na te ngeen xam ne wallahi la yas'aqana ahadukum kenn ku nekk ci yéen dina faatu de suma la yada anna
bisu tiitaange dina ñëw nga xam dana jar sama bàyyi xanamu ay gàttam ak gàttam seere ci arab laysa laha du am sax raayin ko koy sàmm li mu bëgg wax mooy dégg nga yawmal xiyaam nekk na lu tiitle lu raglu la bëgg a wax suma la yàqula na loxoo topp dana wax ak moom rabbuhoo boroomam kenn ku nekk laysa loxoo du am sax tarjumaanan benn intermédiaire wala xaajibun wala ku dox ci diggante bi yaxjibuhoo ku koy jéem a aar doon na ko diggante ak yàlla borom ne ko waaw alam yaatika ndax dikkalu la woon rasuli sama ndaw fa ballax ak mu jotale li ma bëgg ak li ma bañ wa aataytu ko est-ce que joxuma la woon maalan alal wa afdaltu alayka ma defal la ngëneel yu bari yoo xam ne sonnoo ci man maa baaxar defal la ko ci àdduna fa ma qaddamta lan nga indil li nafsika sa bopp lu lay jariñ fii ci yowmal xiyaam ko defee kamu laaj fal yansur dana xool yaminan côté ndeyjoor wa simaalal xool côté càmmoñ fala yaraadu gis say an dara su ma la yansuran topp mu xool xuddaamuhoo ci kanamam fala yaraadu gis xayr jahannama lu dul safara kon nag fa man istataaku man an yaqimu aar wajhahu jëma min naar ci safara wala bi siqi tamratin doonte xarate tàndarma la boo joxe te yàlla tax fal yafal na ko def bu mu xeb benn yiw malam yejit ko amul sax loo joxe fa bi kalimatin tayyibatin nga wax ju neex fa innaha ndaxte kat tujza dañuy fay alxasanatu yiw bi asri amsaliha dañ koy duubal fukki yoon ila 700 di'fin ba ci juróom-ñaari téeméeri ful moom benn yiw mu daal di mottale xutbaam ci lan mu ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa hadihi fi bii awal xutbati mooy première xutba boo xam ni xatabaha xutba na ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii salaatul jumaati ci julli jumaa léegi nag àgg nañ Madina an nuzul fan la dal ila abi ayyuba kër abu ayyuba léegi ñu ngi dem départ nañ sama saara topp ñu continuer dox di dem wa kullama marro saabu ñu rombee mook ñi mu àndal ala daarin benn kër min duuril ansaar ci këri waa lansaar rek yatadarra'u ilayhi nga sa muy yërëmtalu ahluha waa kër ga bi an yanzila ne ko na dal indahum ak ñoom wa yaqzon ñuy téye bi zimaami naaxati berdangu gileem gi fa yaqula ndeysaan mi ngi wax ci wax ju sedd di leen bëggul sax ñu mer naan da'uha bàyyi leen gileem gi bàyyi leen ko fa innaha ma'mur dañ koo jox ndigal rek lay wéyee walam tasal mu continue moom gileem gi saa'irat di dox hatta at ba mu dikk bi fina i bani adiyin ibni najar ci benn pénc bu bannu adi ibni najar benn giir la waxum ñoom giir googu sax axwaaluhoo nijaay lañ ci yonent bi alayhi salaam allazina ñi nga xam te zawaja takkoon na soxna min ñoom haasimun maama bi tuddoon haasim jadduhoo takkoon na fa soxna fa barakat gileem gi daal di goor bi mahalitin ci benn place min mahallaatim seen place yi amaama daari abi ayyub ci buntu kër abi ayyub al ansari wa ismuhu turam dëgg-dëgg abu ayyub dàkkantel turam dëgg-dëgg mooy Xaalid ibnu Zaydin wa zalika foofee mahallu masjidihi moo mujj nekk la place jàkkam ji asarif ji tedd jooju fa qaala alayhi salaam haahuna fii almanzil mooy dalukaay bi insha allah bu neexee yàlla mu daal di rabbi sa borom anzil ni yàlla nag ma dalal munzalan mubarakan dal bu barkeel wa anta yow xayrul munzilina yaa gën ci ñuy dalal kuy tukki faxtamala daal di jël abu ayyuba rahaluhu ay bagaasam wa ndax mu daal di koy dugal fi manzili ci këram teg beeg yëpp wa jaa daal di dëkk ku ñuy wax As'ad ibnu Zarara fa axas mu daal di téye bi zamaami naaxati ci baramu gileem gi fa kaana gileem gi nekkoon indi ci këram dem yaa ko foo di ko toppatoo wa xarja daal di génn nag wala idu bani najaar ndeysaan xale yi jigéen yu ndaw yi nekk ji bokk ci banu najaar ak jaamu jigéen yi xale yi jigéen yëpp njegemaar yi li ñuy wax njegemaar yàqul na ñuy way naan nahnu jawaarin min bani najaar ya habaza muhammadun min jaar koy wayu neex ñu ne ñun ay xale yu jigéen lañ min bani najaar ñu ngi bokk ci giir najaar ya habaza li neex na de li baax na de li rafet na aywa mooy kan muhammad min jaar nekk suñu dëkkandoo lii dara dàq ko loolu lañ doon way fa xaraja daal di génn ilayhi ni ñëw ci ñoom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxaal mën leen atuhibna nii est-ce que sopp ngeen ma fa xul ñu ne ko naam ñun kay sopp nañ le
fa qaala mu ne allahu yàlla mu xam na ne anna qalbi sama xol yuhibbu ko na sopp na leen waxtaara daal di tànn moom alayhi salaam an nuzula dal fi duuril asfal ci premier étage bi ñoom daan nañ tabax ay étage min daari abi ayyuba liekon ngir na nekk aryaha di gën a noppal li zairihi ñu koy seet si ñu bañ ci yéeg di sonn bañ yéeg ci kaw walakin waaye lam yarda d'accord de moom abu ayyuba alayhi salaam d'accord ci loolu karaamatan ngir teral li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom daal xelam dalul yonent bi dëkk suuf mu dëkk ci kaw di ko tiim lama yumkinu ngir loo xam ne mun na ne an yusibahu moo daal dal ci kawam mina turaabi ay suuf ali si suuf yi nga xam ne yoxdi suufoo da koy indaale wat ul aqdaami ndëggu yi nit ñi yéeg ci kaw ndëggu tànk yooyu suuf si ñuy joggi mën na ruus ñëw ci kaw yonent bi alayhi salaam awil maa i wala ndox sax ali si boo xam ne yoxu raaxu dafa tuuru mu ñëw wàcc dégg nga tooyal ko loolu la doon ragal gis nga faxandi tafax yàlla def an kusara mu toj jaratu maa in benn njaq bu def ndaa min zawjatihi bu soxnaam moom abu ayyuba bi léegi ci guddi de fa qaama mu jóg huwa moom abu ayyuba waxi ak moom soxnaam bi qatifatiha ñu jël seen benn mbàjj alati mbàjj boo xam ne laysa lahuma amuñu xayruha budul boobu de yem sahaanil maa ñuy fomp ndox mi di ko fabeere xaw fan ngir ragal rek ala rasulillahi mu toq ci kaw yonent bi alayhi salaam wali zalik loolu moo tax sax lam yesal mu continue moom abu ayyuba yasta'difuhu ndeysaan di yërëmtalu di ñaan yonent bi dama bëgg nga yéeg ci kaw hatta kaana ba mujj mu yéeg fil ulu ci kaw wa kaana nekkoon taatihi daan dikk ci yonent bi alsan ak jifaan ay ndab ay yekk ku la leelatu guddi gu ne min saratil ansar ci borom barke yi nga xam ne ñoo bokk ci gër lansaar yàlla may leen astuut daan togg ay ñam di indi ay bagaani ñam ka saadi ibnu ubada daan na ko def asad ibnu zurar daan na indi yekk soxna suñuy wax ummi zaydan ibnu saabit daan na indi yekk fama min laylatun amul benn guddi illa wa ala baabihi lu taaj nañ ci buntu yonent bi alayhi salaam buntu néegam asalaasu ñetti bagaan awil arba wala ñeenti bagaan min jifaani sarid seen dund boobu moo doon ceere moom lañ daan taaj ay bagaan ay booli léegi nag nuzulul muhajirina ñi gàdday ànd ak moom fan lañ dal wala ma taxawala maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ñëw na nag ba dal axlabul muhajirina ñi ëpp ci ñi gàddaay te naafasa fihim da leen a xëccoo al ansar wal ansar kenn ku ne maay dal ak ñii maay dal ak ñii fa xakkamoo dañoo mujj sax atte alxuraan ne nañ ko loterie baynum seen diggante kenn ku ne bant bi ko bant bi dal ci yow rek kooku ngay dalal noonu lañ mujj def fa ma nazala moo tax wàcc dalul muhajirun kenn ku gàddaay jóge Makka ala ansaarin mu dal ci ku dëkk Madina illa bi qur'atin lu dañ ko loterie ka bant ba dal mu dem dal këram léegi nag biñ dalee ba par nag uxwatul islam yonte bi daal leen di def ay mbokk wa man yetta amal ko settantal hadihi al mahabbatu cofeel gii aliti bi nga xam ne yastahil wóor na leen lii c'est impossible en tant que mooy nekk bi tasir basar ci jeexitalu benn mbindeef li mbindeef mënu ko créer de bal bi fadlin min allahi lii mbaaxu yàlla kese la wa rahmati ak yërmandeem wala yefamu day comprendre ka fa intasar naka la gagné haulaay al aqwamu dégg muhajirin ak wal ansar yi ala muanidihim ci ñi nga xam dañ doon jaay ak ndëng dëgër bopp bañ a ànd ak ñoom mel na musrikin ci yéefar yi wa ahlul kitab ak ahlu kitab yi ma qillatil adadi ànd ak seen néewug lim ñoom julli di booba wala udud ak seen matériel waaye teewul ba xeex jotee gaje nañ ñëpp waaw ngir manko ak bennoo giñ bennoo woon wakaat ni ko ne al ansar waa Madina yusroona ixwanahum al muhajirin ñoom dañ daan bàyyee seen mbokk yi nga xam dañoo gàddaay ala anfusihim ñoom lañ préféré woon ci seen bopp liñ leen yéene sax yéene wuñ ko seen bopp ñoom waa Ansaar liñ yéene ñu gàddaay ñi yéene wuñ ko sax seen bopp moo tax borom bi ndeysaan wax leen ci alquran ne walazina gaa yi nga xam ni te booba oo ñoo njëkk placé ad daara madinatu munawwar mooy waa Ansaar wala iman ndeysaan ñu gëm
min qablihim awaa ñi di gàddaay mu jaraleen ñu gàddaay ñu def délégation ay yoon dem Makka pour lan signé benn pacte ak yonent bi alayhi salaam pour mu ñëw fekk si leen Madina ñu jàppale ko protéger ko aar ko bañ demee ñu campagnal ko yonent bi alayhi salaam ba mu ñëw ba Madina fekk nañu bëri gëm dugg ci islam yàlla tagg leen nee na ñoom ndeysaan ñoom dañoo bëgg man haajara ilayhim ñi gàddaay fekk si leen wala yi ji doon na ñoom amuñu xaajat benn soxla fii su doore bu ñu nëbbu ci seen xol mimma ootoo ci liñ am liñ leen jox ci ay xéewal wa yusroona ñoom kay dañuy bàyyee xéewali ala anfusihim seeni moroomi gan yi jóge Makka walaw kaana doonte nekkoon bi ñoom xasaasat ak ñàkk jaral na leen ñu jox ko ñee toog waaye borom nee na ñuy nayuñ de waa Madina wa man yu wax ku ñu fegal soxa nafsihi nayu ba kanam fa ulaayka humul muflihuun ñooñu texe kon waa Madina nayuñ ndeysaan wa haza li a'la darajatil uxwa li mooy li gën a fort ci degré mbokkoo wa kullu zalik lii lépp kaano nekkoon nañ yaraw na doon ko gis xalilan muy lu néew pourtant bi nisbati par rapport li ma wajaba alayhim ci li leen war li ixwaanim seen mbokk yi leen fekk si fa inna rasulullahi nag yonent bi alayhi salaam li yumakkina pour mu jàppandal al iqaa baynahum dégg nga mbokkoo seen diggante aaxaa dafa mbokkale baynal muhajirin wal ansaar da leen mbokkale fa kaana nekkoon na kullu ansaarin képp koo xam ne Madina ngay yeewoo rek dëkk fa wa nazili ak gan ga dal ci moom axwani ne leen ay mbokk ngeen fi laahi ci yàlla jàpp leen yéen a bokk ndey ak baay wa min al absa an tukallifa pour yow ngay jéem a naan da ngay bind sax di sas sax xalima ani wa dexe muy leerala leel xaari kiy jàng ne na hasil oxuta mbokkoo gi kaana nekkoon na aw arxa bi kasirin gën a foor benal oxuwatal asbi mbokk geño pour que bu ko leeral ci bind da ngay sonn bal takilu zalika lil ihsas al islami sentiment islam rek nga bàyyee ko moo xamal ne la ñii seen mbokk moo gën a foor sax fa innahu afsahu mantixan parce que sentiment islam moo gën a mën a leeral minal xalima nga jël xalima naan da ngay bind wa alal ijmal ci gàttal daal fa tilka loolu xuluubun xol la yoo xam ne allafalahu bayna yàlla moo leen boole xataa saar ba mujj say an waaxidan de benn xol fi ajzaamin mutafarriqat nekk nag ci yaram yu teqale ko wa asa mun na am allahu yàlla an yuwaffiqa mu dëppale muslimi asrina suñu juliti jamono bi ila hada al iqay ñu mbokkoo comme ñee xataa yesuda ba ñu nekk ay sang dominé kama saada comme ni mu dominé woon al mutahidoon ñooñu nekkoon benn wa kaan nekkoon haasal iqaw mbokkoo gi alal muwaasaat ñi teg ko ci kaw dimbulante wala xaq teg ko ci kaw dëgg wa an yatawaarusu ak ñuy donnante sax ba'dal mawti ginnaaw ku ci faatu doona zawil arham seen mbokk daawuñu leen donn ñoom ñi ñoo daan donn seen diggante wa kaan nekkoon alayhi salaam yaqul daan wax li kulli isnayni ñaar ñu ne te axaya mbokkoo leen fi laay ci yàlla axawayn ngeen di ñaari mbokk wa daama continué na hadal miras ndonante bi seen diggante illa an anzala allahu subhanahu wa taala ba yàlla wàcc fi suratul ahzab wa ulul arhami mbokki deret nag baadum ñeneen ñi awlaa ñoo gën a jege ñoo gën a yey bi baadi ñeneen ñi fi kitaabillahi ci miras mi mooy alal jiñ fi bàyyi yàlla ni ngeen doon ko hijratu ahlul bayti léegi nag waa kër yonent bi alayhi salaam ñu nekkoon Madina kañ lañ gàddaay ya nekkoon Makka des Makka ndeysaan kañ lañ gàddaay ñëw Madina moo tax ma ne wala mastaxar ba nga xamee ne kalma na dal na ba placé bu baax bil madinati moom alayhi salaam arsala la yónni ko ñu wax Zayd ibn Harisata ak ñu Aba Rafi mu yónneen ila Makka li yatiya pour ñu indi bi man xallafa ñam fa bàyyi min ahli ci njabootam wa arsala mu yónni ma aw ma boole leen ak ñoom ku ñu wax Abdullahi ibnu Aryaxata moom benn gidd la woon ko xamoon àll la ba yonent bi alayhi salaam di gàddaay sax mook Abubakar moo leen dégg nga gunge woon wan leen yoon bañ ak si Madina moom mii la yabalaat mu ànd ak ñee dem jëli njabootam yadulluhuma mu di leen wan ala tarixi yoon bi fa qadima ñu daal di ñibbi si indaale bi Fatima doomam wa Ummi Kalsoom doomam la ak ñu Sawda soxnaam la
ak ñu indi ku ñox ummi ayman moo doon soxna Zayd ku ñox Zayd ibn Harisata indaale doomam bu ñox Usaamata amma Zeynab di taawu yonent bi alayhi salaam fu ma ne da koo tere pour mu gàddaay zawjuha borom këram Abu Aas parce que da ko bëggoon lool ibnu Rabia ne ko toogal yow doo mën a dem Madina fekk si papa naal taxaw naal toppatoo bu baax wa xaraja génn na ma al jami ànd ak ñëpp kan Abdullah ibn Abi Bakrin doomu Abubakar moom moo indi ku ñu wax ummi Rumaan moom zawji abi soxna papam la woon indaale ku ñu wax Aïsa sœuram la woon di soxna yonent bi alayhi salaam Asma di sœuram encore zawji Zubair ibn Awam di soxna Zubair ibn Awam wa kaana nekkoon na jamono boobu xaamale di ko ëmb bi ibnaha doomam ji ñoo Abdullah ibn Zubair wa huwa awwalu mawludin mooy ki njëkk a judd lil muhajirina ci ñi gàddaay bil madina ca madinatul munawwara léegi nag bañ toogee ab diir rek am dal xew madina mooy xommal madina siburu am na siburu climat bi doy waar lool walam yakun nekkul woon hawaul madina climat madina bi fil badi ci commencement ba muwafiqan dëppoog lil muhajirin miinuñu woon climat bi min ahli makka ñi ñu mboolem ñu jóge woon makka fa asaba dal na kasiran ñu bëri minhum alhuma sibur ñu metti wa kaana nekkoon na rasul alayhi salaam yaudhum di leen seeti kenn ku ne fa nga tëdd falama sakaw ilim bañ ko jàmbatalee al amru mbir ne ko metti na sonn nañ sibur bi atu nañ ko xaal mu tàllal loxo yi ñaan allahuma yow buur bi habib ilayna yàlla na ñu bëggloo al madina kama hababta ilayna makkata comme nit ñu bëggloo woon makka wa asida na sax bii gën a foor niñ bëgg madina na gën a foor wa barik lana yàlla na ñu barkeelal fi mu dehaa ci dundam bu dee muddulum ndaw ndaw na barkeel wa fi saa'iha bu dee àndaar sax na barkeel wan xul yàlla na nga toxal wa ba aha feebar bi ilal jëf yóbbu ko jëf ci àll ba fastajaaba allahu yàlla nangu jalla wa ala daawatoo ñaanam wa asa daal di dund nag al muhajiruna ñu gàddaayoon fil madina bi salaam ci jàmm nag léegi nag mu des lan man ul mustada'afina min al hijra fekk am na jullit di waroon a gàddaay jóge màkk mais yëfër ñoo leen tere ne kenn du génn fii man naa tere woon na musri ko màkk te yëfër yi nekkoon màkk baada ñennat min al muslimin ci jullit yi min al hijrati ne la du ngeen gàddaay wa xabasuhum ñu bolake leen wa azabuhum ñu di leen mbugal minhum bokk na ci ku ñuy wax Walid ibnul Walid dañ ko tere ne ko doo génn ku ñuy wax Ayas ibn Abi Rabat dañ ko tere ne ko doo génn ku ñuy wax Hisam ibnul Aas wa kaana nekkoon alayhi salaam yad'uhum di leen ñaanal fi salaati bu masaana julli wa haza li aslul xunut mooy cosaanu xunut ñaan ci biir julli wa qad xasala am na fi awxaatin muxtalifatin heure yu wóote daan na ñaan fii ëllëg mu ñaan fee wa mahala ak place yu wóote fi salaati biir julli muxtalifatin yu wóote fa kaan nekkoon na léeg-léeg fii witril isa bu masaana julli gee ba safa wiitar ca wiitar wala daan ñaanal jullit yooyee ñu daan néewal doole ci Makka wa salaatu subhi léeg-léeg bu masaana julli suba baada rukuu ginnaaw bi mu rukooyee wa xablu avant muy rukoo daan na leen ñaanal léegi nag farawa daal di solo kulu sahabihin sahaba bu ne maa raa la mu gis wa haasa lii nag sababu ixtilaafil aimati mooy sababu di tax kilifa yi wóote fi makaanil xunóot ci place xunóot ñii ne ñoom ci wiitar la ko daan def ñii ne bu masaana julli suba avant muy rukoo ñii ne ginnaaw bi mu rukoo yee lépp wér na wassalaamu aleykum wa rahmatullah